man benn bee boo ko ma daggalee benn bee bu 2000 ñëw toog di ma assisté di ma seetaan billaay ma jox la lu doy waar pour muy leer maa ngi sant yàlla bu baax nag di gërëm suma yaay bu baax di ko gërëm ñaan yàlla teral ko ci làmb ji comprendre nga waaw di ñaan yàlla di gërëm Habib maa ngi lay sant bu baax yow ma dugal sa journée bi doo ko rëcc ba faw moom boo ko lekk boo ko na la wax lekk naa ñaata lay jar xamu ko man lekk naa dama xam ne muy jar moom laay dundee laaj ko lekk naa ñaata lay jar lekk naa boo ñaata lay jar 1850 lay jar xamoo tous déglu ma respect xamoo lu muy jar ngay jàkka doon naan xam dama lay waxal xamoo tous man meew lekk naa lay dundee man daw xeeñ yow ba dugg si poos am na adversaire barki Seydina Mohamed di nga gën a nëb nag billahi wallahi di nga gën a nëb man nag xamal la moo ma gën a neex man la moo ma gën a neex suma àdduna comme bu may signature yow nii nga may ërtal di taxaw samay défense bu jour baa nga taxaw sama défense daf may neex mais gars yi dañuy signature ba pare bu jour baa ñu taxaw fee ba ndamu yaa daan naan laale mooy baaxu góor du ma def loolu jamais ma def ko man du ma def laale mooy baaxu góor de man bu armé si la damay ñëw combat yëpp gis nañ ko at bi day sifflé rek nga daw jàpp da ngay taxaw dañu xeex ba pare bëre dañu xeex ba pare bëre waaw maa ngi dëkk Diossong laa dëkk nag comprendre nga Diossong laa juddoo fa laa yoroo amul lu ñu Diossong waa Diossong maa ngi leen ñaan yàlla ñoom ñëpp ñu ñëw jàppale ma waaw commune de Diossong yëpp Mamad Diaw maa ngi koy ñaan ci combat bi mu jàpp si bu baax a baax waaw Lamine Cissé ba léegi maa ngi lay woo nga jàpp ma si combat bi sama waa Marta Sénéma Inter 3 parcelle 1 ba 26 maa ngi leen woo ñu jàpp si combat bi baax ku si mel ni Ibou Dramé Ahmed Anne Ahmed Thioy ñoom maa ngi woo Ndiaga yaa ngi dégg Baoukar ñoom ñëpp maa ngi leen woo si combat bi ñoom jàpp si combat bi baax waaw Amadou Sène Faye waa Diossong yëpp Baye Cissé maa ngi koy gërëm bu baax day sonn ci man bu baax waaw di woo waa Jandeer yëpp di wax waa lamb nan ma ñaanal parce que dama am cër si lamb maa ngi wax waa lamb ñu ñaanal ma di woo waa Tuddu Jandeer yëpp di woo waa Ndaam Njar Lijëm waa Këndir waa Noto waa Mboro waa Jogo dimanche bi passé Jogo laa mujjee jël lamb maa ngi woo waa Jogo yëpp waa Daaru Fall ñëpp di woo waa Tuddu Jandeer yëpp di woo waa Tëngéej hommage à Papa Yade nag sama doomu ndey Papa Yade ñu koy ñaanal yàlla jégal Red Bull,